if clauses if clauses we use these to express hypotheses. We use these to express hypothesis or condition. If not means unless, means also only if. Voilà lii nii if clauses en général dañ koy jëfandikoo pour li ñuy wax hypothèse. Hypothèse ci français mooy li nga xam ne da nga jàpp ne donc noonu lay demee wala noonu la amee et cetera wala condition mooy loo xam ne dafa aju ci ay condition donc bu amee if not, if xam nga if not moom foo ko dégg rek condition la. Par exemple tey ji boo noon fii if you don't go right now you will be late. Par exemple boo demul léegi di nga tardé. Mais if not, unless ak only if xëy na c'est un peu difficile mais boo xoolee ci biir phrase dana yomb. Examples: Astu cannot hear if you do not shout. Shout mooy yuuxu quoi, comme ça yuuxu ci kaw wala nga wax ci kaw daal maanaam xam nga. C'est-à-dire Astu du mën a dégg maam du dégg boo yuuxuut. C'est-à-dire boo yukkut sa baat ci kaw a kaw. Comme ça au lieu nga naan astu nga ne astu xam nga yokk sa baat léegi li fekk defoo la pon du la dégg. So moo tax ñu ne astu cannot hear mooy dégg. If you do not shout maanaam boo yuuxu ci kaw daal pon if not bi ñëw na. Léegi unless xam nga unless mooy ci français di naan à moins que et cetera. So boo ne fii astu cannot hear unless you shout. Astu cannot hear unless you shout. Mooy astu du mën a dégg li fekk yuuxoo ci kaw daal maanaam li fekk yëkkatoo sa baat ci kaw. Ok kon li fekk mooy unless. Astu can hear only if you shout. Di nga moo tax bi mel if not teg ci unless andi ci only if, because ñoom ñi yëpp boo xasee ba am if not man li nga am ci if not phrase boobu mën nga koo transformer ci unless, transformer ko également ci only if. moo tax en général ma préféré donc superposer ñetti exemples yi pour que compréhension bi gën sa yomb. So boo ne Astu can hear only if you shout mooy Astu maanaam day mën a dégg mais ci kaw rek maanaam nga wax ci kaw daal ci kaw nga wax bi ci kaw, n'est-ce pas? Voilà donc pon loolu mooy ni ñu war a jëfandikoo if not, unless ak only if.